bin Murra bin Kaab bin Luway bin Aalib bin Fahr bin Ma. xam ngay par exemple bu ay jigéen ñu ñàkk teggin ñëw ngay tagg yonte Yàlla Muhammad ñu ciy foo naan dañ koy salañ. xam ngay par exemple bu ay jigéen ñu ñàkk teggin ñëw ngay tagg yonte Yàlla Muhammad ñu ciy foo naan dañ koy salañ. boo xalee ni yonent bi waxoon na bu yàgg ne mujj jamono yàlla day génne kersa ci jigéen da ngay comprendre xam nga baax li ma nga c'est-à-dire que maanaam daal dafa xam lu bari lu man dama xam lu bari lu ma xamul woon. bin Murra bin Kaab bin Luway bin Aalib bin Fahr bin Malik bin Nadar bin Kinaana bin Huzayba bin Mudrika bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Maad bin Adnaan maam mu mu jur rek maam mu mu am rek ba àddunaan nit ku baax. parce que dama bëgg ñu tiktokaat ko xam nga lu tax parce que day tax nit ñi jàng maami yonte Yàlla Muhammad yi. da nga bëgg ñu tiktokaat non waaw c'est important xam nga lu tax. xam nga affaire bi dafa am jaamu yàlla bu ci nekk. dafa am jaamu yàlla bu ci nekk maanaam le fait que nit ñi profité wala ci loolu pour xamaale maami yonent bi dafa am solo. non c'est très important moo tax dama koy waxaat parce que dama gis ni ñu bari ñu ciy profité di lim maam yi et c'est bien est-ce que xam nga la dafa am jaamu yàlla bu ci nekk daal xam nga la voilà. pour yow c'est pédagogique. c'est pédagogique ok c'est pédagogique parce que xam maam yi yonent bi dafa am solo. xanaa gisoo fichier bi. moom laay seet parce que nag man damaa bokk ci ñi ko këruwul. waaw bi ma koy bind dama ko doon xool pour bind ko dinaa góorgóorlu nag ba këru ko parce que nag moo jaadu nag comprendre nga c'est pas normal ma koy bañ a këru bon bref dinaa ko gisaat avant kii bi di jeex avant kii bi di jeex. mais man ci vidéo bi ma def demal nga dégluwaat ko li ma wax dafa leer dama ne en cas de deuxième tour en cas ki xalaat ne bu ñu demee deuxième tour incha allah danañu gën a dajewaat xool kan moo gën ci programme yi ñu am ak kan moo gën ci Sénégal jërëjëf. doon dox tànk yooyu ña dox tànk yooyu ba ñoom ñu wuy ji ci waxtaan wi même personne yooyu dox nañu tànk yi jëm si ci man. dégg waay kañ. ñoom Ousmane Yara. non dama ne la. non ce que je dis. non da nga ni ñi doon dox tànk yi. dama ne la man ki ñu ci dégg xam nañ ko. malien la ce que je dis. dafa dox ban tànk la. non ñi doon dox tànk yooyu. dama ne ci ñi doon dox tànk yi. waaw y avait pas que Ousmane Yara. waaw am na Ousmane Yara am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi. ñëw wax ak yow ñu ñi xam. wax ñëw pour wax la lan. wax ak man. ne la lan woo ma. ne la lan mais pour ma gisante ak président. dans le ci même cadre bi. man ma jàpp ne Macky Sall du ku ñu war a négocier. tey man boo ma xoolee man ci suma jëmm montre bi ma takk boo ko yóbboo banque dañ mën nga cee garanti kër mais sama alal la man maa ko moom. dama la bu dawal yàggee rek gawar feeñ. man géey maam góor mu jël liggéey arama ca ñoom rek soo dama ca 7e gaar gor pire barke Xaadimul Mustafa Macky Sall lenn rek laa mun a seq ak moom 2024 ñu def passation de service. salaam gaay maa leen di ziare bu baax a baax yéen a ngi am jàmm sama gaay da leen abonné di like vidéo bi di partager sama gaay yéen a ma gën a xam tey Bougane Gueye Dany lañ leen indiloon tey ak Cheikh Yérim Seck ban sortie moo la gën a marqué quoi di ñaari comédien yi nii kan mooy meilleur comédien ci semaine bi quoi ñoom ñaar ñi Bougane Gueye ak Cheikh Yérim Seck moom non man fi ma doon séntu Cheikh Yérim Seck sax tuuti naan Cheikh Yérim Seck xaw na am xam-xam mais mooy loolu dafa soxor quoi. Cheikh Yérim Seck nee na jigéenu ñàkk fayda yi koy challenge ci li nga xam ne waxoon na ko di lim ay maamu yonente bi ay jigéenu ñàkk fayda taxaw naan dañ koy challenge
gis naa tamit Ngoné Saliou ak yeneen boo yooyu noonu def nañ ko challenge waaw loolu dafa leer Cheikh Yérim Seck dafa bëggoon ñëwaat ci tur yi mu doon lim nee na am na solo quoi ndax gars yi mën si jàngee affaire yooyu noonu nee na jaamu yàlla la quoi pour ñu xam ay maamu yeneen bi mu ne moom daf ñu koy jàngal mu ne moom jàppul tur bi quoi daf ko bindoon kéerewu ko affaire yooyu noonu mais Cheikh Yérim dana woon def ciy ñëwaat ñu xaar ba sonn nee na yee yaay wër na ko ba sonn gisu ko mais Cheikh Yérim Seck yow comédien nga léegi quoi yow nee nga yow journaliste nga dégg naa benn journaliste laaj la nga ne nekkoo fi woon ndax da nga demoon liggéey ji waaw dafa jot nga dem liggéey ji quoi nee nga doo toog fii rek di wax waaw mooy loolu foog nga dem liggéey ji man nag dama jàpp ne Cheikh Yérim liggéeyam daa doxatul quoi liggéeyam daa doxatul mu ne xaaral ma dugg ci comédie bi quoi ndax mu mën a am dara wax nga dëgg nag Sénégal fii nii boo bëggee am dara defal yëfu dof rek waaw boo bëggee kii defal yëfu dof Cheikh Yérim Seck wàccee nga si niveau ba ci niveau comédien am na sax ay comédien yoo xam ne mooy loolu bëgguñu sax mel ni yow bëgguñu sax mel ni yow Cheikh Yérim Seck yow daal nee nga da nga ñëw pour comédie quoi yow Cheikh Yérim Seck ak Bougane xaw ma kan moo tane moromam rek billaay wallaay ñaar ñii nii kan moo tane moromam quoi man Bougane Gueye man Bougane daf may faj quoi billaay wallaay Bougane daf may faj Bougane moom defoon naa ci moom vidéo sax defoon naa ci moom vidéo démb mais Bougane moom wax dëgg fa yàlla moom dootuma perte loo temps quoi Bougane Cheikh Yérim Seck dafa jàppoon ne moom lépp lu mu wax rek nit ñi dañ ciy jàngee quoi moom dafa jàppe woon boppam daal yàlla bu ndaw comme ni ma ko mën a waxee daal lépp mu ne moo ko xam lépp mu ne moo ko mën léegi nag affaire baa ngi nii sa liggéey yàqu na Cheikh Yérim daa woon liggéey de da nga doon business rek business boo xam ne waxal ni lu dul dëgg jàppale kee wàccee kii saaga kii yow loolu moo nekkoon sa liggéey quoi te instant bii nii képp koo xam ne ci liggéey boobu nga nekkoon ci nguuru Macky Sall ñoom ñu lay compal ngay wax rek di bind loo xam ne taxawul tey taxawul suba sañ la invité plateau ngay xas Sonko di xas waa Pastef yaakaar ne loolu mooy continuer quoi léegi nii nag ñoom dem nañ Bassirou Diomaye Faye moo fi nekk instant bii nii kon ça veut dire que yow sa liggéey yàqu na yow continuer na ci comédie bi nga nekk di def nii waaw loolu mën na am nga am si dara quoi continuer si loolu noonu gis naa Ngoné Saliou di la salance ak yeneen i booy jigéen mais xas nga leen man daal Cheikh Yérim Seck daal dafa ñëw ak lu bees quoi man mais instant bii nii dafa ñëw dal ci kaw booy surtout Ngoné Saliou nag moom moo tax muy wax quoi na leer Ngoné Saliou rek moo tax muy wax dal na si kaw mu ne jigéen bu ñàkk fayda la affaire yooyu waaw moom lay waxal quoi sama gars yi même bu tuddul turam tamit ñun xam nañ ne moom lay waxal nee na jigéen dafa war a yiw dafa war di sàmm ay cëram affaire yooyu noonu Cheikh Yérim Seck daal xaw ma fu mu demoon jàngi jee mais Cheikh Yérim xaw ma dañ ko seexal xaw ma dafa gént gis yonent bi xaw ma nu mu demee noonu mais Cheikh Yérim bu bees tàq ngeen di am nii bu bees tàq nag buy wax ci ay affaire diine di wax ci affaire yonent bi ak ay maamam ak ay doomam waaw comme ni ko gars yi di challenger rek yéen a ma gën a xam jaajëf gars yi bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen di like vidéo bi sama gars ba ci beneen vidéo jaajëf